asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi damay ñëw pour wax leen naka ngay def ba utiliser même compte WhatsApp si deux téléphones avant ñuy commencer vidéo bi nag ñu ngi leen di demander fekk ne bi mooy première fois bi ngay doog a dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partage ko activer cloche de notification bi loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal lañ ko yow di nga bokk si ñi koy njëkk a gis tey vidéo bi day ñëw pour wax leen naka ngay def ba utiliser même compte WhatsApp si deux téléphones par exemple yow da nga yor ñaari téléphone léegi nga bëgg bi nga xam ne téléphone bi déchargé wu na léegi au lieu que ngay xaar ba mu fees ngay doog di continuer déchargé wu na nga koy chargé au lieu que ngay xaar ba mu fees ngay doog di continuer say message WhatsApp mais mën ngay utiliser sa beneen téléphone pour di si def say message WhatsApp comme message yi nga xam ne noonu comme ni nga koy defee si téléphone bi rek noonu nga koy defee si bii te du am benn problème message yi comme ni muy demee fee noonu lay demee fii léegi fonctionnalité bu fekkee ne da nga ko bëgg a def sa téléphone c'est très simple léegi par exemple ñun Android bi si lañ bëgg utiliser suñu beneen compte WhatsApp léegi day dem suñu Play Store ñu télécharge WhatsApp léegi buñ télécharge WhatsApp léegi WhatsApp bu tijjee ko léegi nag fii la lay dil léegi yow boo xoolee am na fu mu la defal 3 points yi nga xam ne moo nekk si kaw léegi da nga koy cliquer bu dee WhatsApp nag WhatsApp business wala simple bépp WhatsApp boo télécharge rek baax na léegi boo bësee 3 points yi nekk si kaw léegi am na fu mu la defal connecté à un compte existant léegi da ngay cliquer fi mu la bindal connecté à un compte existant léegi boo ñëw fii da lay wax carte bi nan nga ko war a utiliser première mu ne la da ngay dem tëjji sa paramètre WhatsApp léegi boo tijjee sa paramètre WhatsApp nga dem si fi mu la dem bindal connecte appareil wala appareil connecté léegi boo cliquer dina am benn photo bu mu leen def léegi photo boobu noonu moom nga jël nga laaj ko scanner si li nga xam ne moo di carte bi léegi day jël suñu beneen téléphone bi léegi ñu dem paramètre ñu dem fu ñu bindal appareil connecté léegi boo cliquer appareil connecté léegi fi la leen léegi directement da ngay cliquer fi la bindal connecté une appareil léegi da ngay cliquer directement fu mu la bindal connecté une appareil léegi bu dee da la demande sa code léegi ñu photo carte bi léegi boo photo automatiquement da nga gis mu defal la bu dee Android moom nga bëgg a utiliser beneen WhatsApp da lay defal Android si suuf léegi photo dañ ko pare léegi bon photo léegi gis nañ léegi même compte WhatsApp bi nga xam ne moom lay utiliser suñu iPhone bi léegi moom lay utiliser si li nga xam ne moo di Android léegi bu la neexee par exemple boo duggoon si WhatsApp bii nii léegi bu dee Android moom ngay utiliser léegi boo demoon boo envoyé benn message si li nga xam ne mooy Android exemple boo envoyé woon ça va léegi boo envoyé woon ça va nga ok léegi day mel ne comme iPhone moom nga utiliser rek pour di def say envoyé day ñëwaat fi nga xam ne moo di sa iPhone léegi boo message boo xam ne envoyé nga ko rek dina ñëwaat si li nga xam ne moo di si beneen téléphone bi par exemple bu la neexee boo utiliser bi buy fayee mën nga utiliser beneen téléphone bi pour di continuer say message WhatsApp comme ni message di mel fi rek noonu nga koy mën a utiliser si beneen téléphone yaakaar astuce bi dina leen intéresse pour ñi nga xam ne day yor ñaari téléphone di bëgg a utiliser même compte WhatsApp bi si deux téléphones yëpp léegi boo envoyé tamit si iPhone bi message léegi da nga gis message bi nga xam ne envoyé nga ko moom mooy ñëwaat si li nga xam ne moo di Android comme exemple comme si que yow maam benn téléphone bi rek moom ngay utiliser léegi bu la neex tamit mën nga dem si beneen WhatsApp wala si beneen ki nga xam ne da nga ko bëgg envoyé message comme ni nga xam ne message yi nga xam ne moom nga ko envoyé fii nekk loolu ngay gisaat si beneen téléphone léegi loolu ma doon vidéo bi ñu leen joxat rendez-vous di leen joxat dig daje si beneen vidéo jaa ngeen jëf à la prochaine.